Et oui, bah. D'aller, bébé, d'où est-ce venu? Ni mom mi safti mom wallahi comme chaftou ni mom fokk ma jaar ni da dem keur ko mom sa kar yaangi ni nangou ñew déplacement hein bu nekkon dañ doon def déplacement sama meuna top kar yi mais sa meuna dem keur tok nonu dalu ba ci kar yi Oh, waaw ñu ngi ci wétu guuy ga xari leg nga ki le nga top tole ndax essay dama bëgg dugg rew ta legi nak am luma wut fofu wa inshallah suma yegg rek na la wo ma ngi ni départ hey a jaara ma nani ha merci way acca legi nak togaay mom amatul mom wax teug yalla xara ma ñew dugg rew ta waaw par param de Why, boy,
Yes, you go. No, no, no.